moom ci xilaafam sëtu Cheikh Umar yëpp dañ ciy gis seen bopp ñëpp amul kii amul kaaw amul xale te ndax Thierno Bachir dafa nekk liggéeyal nit koo xamante le du la tànkamlu du la wax bul def moom daal li mu bëgg mooy defaral su la ko waxee it génn na ca soo defee mu jaajëfal la su gisee defoo ne wala nga yaa ngi def leneen it fekk waxoon na la ko defoo mu maandu kilifa gu du kilifa mbët xam nga mbët mooy kilifa goo xamante ne soo feetee kanamam mu ne yaa ngi may jiitu nga nekk ci wet bi ngeen ñaar ngeen tolloo mu ne yaa ngi may diir mbagg su fekkee ne nekk nga ci gannaaw mu ne yaa ngi dëgg sama kii kooku nan lañ koy toppe kenn mënul ànd ak moom Thierno Bachir nag du kooku Thierno Bachir day jël li mu yor jox la ko ba pare ànd ak yow tamit mel na ku lay dooleel wala ku lay tarbiyu ba nga foog ne sax yow yaa ko gën loolu mooy nitu yàlla man de lii laa gis ci moom wallahi al azim wallahi du lu mu nekk sama sëriñ lii laa gis ci moom te loolu laa jàng ci moom it dama ñaan yàlla it yàlla na ma yàlla may ma nuroog moom jikko man loolu laay ñaan sama borom ndax jikko bu rafet la loolu yonent bi rek moo ko amoon moo ko mënoon yonent bi rek nga doon gis ku ko tooñ doo ko xam ci moom soo métti ni su kiyee su meree doo ko xam ci moom su bégee doo ko xam ci moom munoo xam ci yonent bi lu dul alhamdulilah benn melo la yore Thierno Bachir it man ni ma ko gisee benn melo rek la yor Thierno Bachir doo ñëw mukk ba nga def lu ñaaw ba nga gis sax ci kanamam mu changé soo ñëwee rek dalay waar delloo si la xay su fekkoon ne dangaa tiitoon dina la waar ba delloo si la ba nga jaaraat ci place te fekk alhamdulilah tiitoo ba nga commencé di rus di def ni mu ko bëgg. doguma la Seydi Tall Thierno Cheikh pour dëggal rek ni Thierno Bachir nitu yàlla pire la dama dem gàmmu wàqi y a 3 mois ci gannaaw ànd ak sama ay wóllëre bi nu ñibbisee ba jaar Louga ma woo Chérif li ne ko tey mënul ñàkk ma gis Thierno Mouhamadul Bachir ngir am ñaanam ma ne ko ànd Thierno Cheikh mënu ma Thierno Cheikh dafa génn dafa voyagé waaye man maa ngi sama kër mu woo ko ñu wax Ahmed Tidiane bi nekk góor gi ne ko Wilane mii kenn la ci Thierno Cheikh dafa sopp Thierno Cheikh lool di njabootam fexeel mu gis góor gi mu dem wax ko Thierno Bachir ne ko nañu ma xaal ci saal bu ndaw boobu nga xam ne boo ci génne rek yaa ngi dugg néegam tabaarakallaahu ñu toog noonu kerek bi mu génn mu ngi sol benn turki njaareem mu ñëw toogaay bu njëkk boobu noonu le ñuy présenté ma ko mu wax ak ñun ñu wax ko mu ñaanal ñu kerek bi may toog foofu 1500 francs moo nekk sama poche maa ngi koy xeeb naan ku toll ni Thierno Bachir ma koy ziara 1500 loolu tiis ma lool te ba may dem amoon naa lu ëpp loolu waaye ci diggante bi ngant dab ma ba may retourné 1500 moo nekk sama poche bi ma ko joxee ñi may àndal jox ko li ñu ko jox ëpp li ma ko jox nag waaye bi ñuy dem mu jàpp sama loxo wax ma ñetti yoon jërëjëf ma xam ne ñetti yoon ji dafa am lu muy signifié mooy mu ngi may wan ne ma lii ngay xeeb man xeebuma ko kon kooku pour dëggal rek li ngay wax nitu yàlla pire la boo xam ne dara ñoro ko lu dul lu sell yàlla na yàlla guddal fanam Seydi Tall. man Thierno Bachir nee na ma wallahi duma ko fenal nitu yàlla la moo ma ne seyku ma ne ko naam mu ne ma gis nga li nit ñi di gis nii nitu àdduna yi ñu am doole ñi ay milliardaire ñi nit ñi di gis mu ne man Bachiru gisuma leen mu ne gis nga miskinu yàlla yi nga gis seen alal laa gën a wóolu ak alal yële mu ne man Bachiru su nit indee 10 millions jox ma su ma tëddee duma nelaw damay wax ne xaalis bi fan la jóge mu ne waaye gis nga ku jël be xaram jaay wala dem bay jaay gerteem su ñëwee gisoo suñ ma joxee xaalis yi fekk mu ngi màggat gisoo ni may def xaalis bi nii laa koy def lem ko ba mu baax mu ne ma lii laay lekk loo sama njaboot ndax bëgguma sama biir lu ma wóoluwul dugg ci mu ne xaalis yële nag su ñëwee ci feneen rek lay dugg de waaye du dugg sama kër
di Thierno Bachir man wax na ma ko kon nag nitu yàlla la ñu am nitu yàlla boo xamante ne képp koo xamante ne topp nga ko te gisoo xoolal sa bopp xoolal ci bopp kooku nag moo ñëw yore alwaar dénkuñu ko nag bim ñu ko dénkee ba fi mu toll nii faqastaluñu ñoo ngi def lu ñu mën ak lu ñu mënul moo taxit tey alwaar alhamdulilah rusatuñu te nag li tax mu jublu pour defal alwaar ndax lépp maa fekk ndax lu mu ciy def maa ngi moom ñoo ciy waxtaan dafa am daayira bu mag suñu kër maam Serigne Touba defe naa est-ce que du Bamba fépp xawma Touba ci kanam ñu jógee Touba ñu ne dañuy dem wëri ji Fuuta def tournée bu mag topp tànk mag ñi ñu ne nag ñoom ni sër nañ depuis bi ñuy jóge Touba ñu ne suñu demee dañoo bëgg ñu fanaani ji alwaar ci suñu dëkku maam Cheikh Oumar yàlla def ñu ñëw ba njum ñu jàll alwaar ñu war faa fanaan bi ñu ñëwee fekkuñu alwaar mu ngi mel ni mu war a mel amuñu sax fu ñu fanaan ñu ne ah yéene bi kon di mot na waaye nañu dem fanaani waati njum ca booba bi ñu delloo ñu wax ko sëñ Sidi Maxtaar soo leen dégloo sax bi yoon Thierno wax na ko ci ziar bi bi mu ko waxee sëñ Sidi Maxtaar woo Thierno Bachir ne ko man di dégg naa sama dëkk maam ba njaboot gi demoon nañ fa foofu la ñu bëggoon a fanaan barkeelu waaye dafa mel na daal amuñu woon fu ñu kii dama la ñaan nga may ma defar foofu résidence daluwaay Thierno Bachir ne ko dégg naa wax ko déedéet de Thierno Bachir ku am Thierno Bachir weli yàlla bu am yar la mu ne ko dégg naa waxu ko nangu naa de nee na ko dégg naa dinaa la tontu booba rek la Thierno Bachiru jël liggéey bi mooy ni ma la wax ñu engagé ko def résidence bu mag boobu bi mu ko defee ba pare nag mu woowaat ko mu ne ko sama mag mu ne ko naam mu ne ko ah li nga misaroon de mu ngi mel ne defal naa la ko wutu naa la ci sëñ Sidi Maxtaar kontaan mu ne man it bëgguma woon rek sama maam Cheikh Oumar ay nit ñëw fa duñu am fu ñu kiil xoolal rek sëñ Sidi Maxtaar waaye Thierno Bachiru ak ngor ga ak mbaax ja nee na tey su fekkoon na sëñ Sidi Maxtaar moo ko defar moo ko moom de maamam la waaye loolu gàcce la ci képp kuy Cheikh Oumar tersu Cheikh Oumar gàcce la képp kuy fuutanki loolu moo tax mu ne ko dégg naa la mu dem mu defar ko waaye tey defe naa alwaar ku fa dem tey doo ñàkk foofa naan de climatiseur yaa nga fa ah lamp yu gën a rafet yii ñoo fa nekk ci suñu kër yi ñu defar suñuy kër ba mu rafet rek ñu bàyyi alwaar noonu Thierno Bachir dindi na ko te waa Fuuta it ñoom it dañoo amoon gàcce ci alwaar ku fa dem danaan alwaar de warul mel ni alwaar de warul waaye amoo ci pexe waaye nag Thierno Bachir dindil na ñëpp gàcce gi yàlla na yàlla guddal fanam. jërëjëf sëriñ bi xanaa damay ñëw rek ci daayira bi nga xam ne mooy kunu Cheikh Oumar nga xam ne ci gëstu yu ma def tur bi mu ngi jógee